الله أكبر الله أكبر. نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد bokki jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk tey noo ngi dajewaat ak saxaaba bu mag bokk ci fukk yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bégal na leen ci aljanna mu doon juróomeelu ñi nga xam ne ñoo jiitu ci lislaam doon borom ñaari gàddaay yi bokkoon na ca ña gàddaayoon dem xabasha gàddaay dem madinatul munawwara kooku mooy Usmaan ibnu Affaan radiyallahu anhu waaye kuy waxtaani dund Usmaan doo xam lan nga ci war a wax ak loo ciy bàyyi ndax lépp am njàng la lépp ay bind la waaye xanaa ñu romb rek ci ay lef ci ab dundam ngir mu nekk loo xam ne danañ ca mën a jànge ndax ñooñu nga xam ne ñooy sahabatu rasul ridwanullahi alayhim xeñtu seenu doxiin ci la xeet bi di dollikoo ak sax ak dëgër ci lay gën a dollikoo ak njub ak xam ci lay gën a dollikoo yitte gën a jëm ci ak kawe waaye ci lay gën a amee ci ak dogu gi nga xam ne dana dindi ci moom ak doyadi akuk day naagal mooy di yeexamtalu di yeexe loo waroon a def suñ boroom nee na faqasusil qasas la'allahum yatafakkarun xissa yi nga xam ne nit ñi mën nañ caa waaroo mën nañ caa fàttalikoo di leen ko war di nettali lef mi ñu njëkk a nettali mi ñu njëkk a gaaral ci dundu Usmaan radiyallahu anhu mooy melokaan bi ko yàlla melaloon mu doon koo xam ne ku ñu mën a miin la kuy miina la mën a amul woon genn tëju ci boppam ku jàppandi woon la ku jàppandi woon a àndal la xol yépp dañ ko daan nangu bakkan yi dañ daan féex ci moom mën a nekk ak moom ak ànd ak moom nit ki di ci yëgu féex ngir ak lewet ak tedd nga ak kersa ak fegg gu nekk ci moom jikko yooyu nga xam ne yépp jikko yu tedd la Usmaan ibnu Affaan suñu borom tabaaraka wa taala defal na ko moo tax xol yi dañ ko bëggoon dëkkandoo yi bëgg ko àndandoo yi bëgg ko jege ñaale yi bëgg ko famille bi mbokk itam ñëpp bëgg ku yor jikko yu mel noonu nag yeeyoo na lool bu dëgg feeñee mu gaaw koo gis bu njub ñëwee itam mu gaaw koo topp moo tax bokk na ci ñi nga xam ne Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu ñi mu njëkk a gaaral lislaam kon Usmaan ibnu Affaan ca la bokk ndax xam gi mu xam ci moom ak bëgg lu baax ak jàppandi ba mu ko gaaralee bi kàddoom daataan daanu rek dëggal na mboolem li mu ko jotli ci lislaam daal di seede ñaari baati seede yi daal di dugg ci lislaam Usmaan nag ab commerçant la woon ku daan yaxantu la te yàlla defaloon na ko ak antu ci commerçant waaye alal jooju da tax bewloowu ko woon rëyloowu ko woon doxul woon digganteem ak gis dëgg ba mu demee ba jiite itam jiite nga sottiwul ci moom dara daana dégg wax joo xam ne wax ju ñuy jëmee ci moom la ju koy lor ak wax joo xam ne sax lu ñu koy sosal la tudd dëgg waaye loola du ko dolli lu muy ak muñ ak ug lewet rek beneen taxawaay ci ay taxawaayam mooy taxawaayam ak alquranul karim Usmaan ibnu Affaan moom ak saxaaba yi dégg nañu alquran ci gimiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu bees teq dara raxu ko jaaru fenn moom bokkoon na ci kenn ci saxaaba yi nga xam ne mokkaloon nañu alquran ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu tee ba du xeet ci mokkal alquran te mooy ki nga xam ne moo nettali wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ji mu wax ne ki gën ci yéen mooy ki xamlu alquran di ko xamle
yaxantu gi mu doon def muy commerce am ak bam demee ba jiite sax nekk xalifa yooyu yëpp doxuñu digganteem ak alquran dafa takkoo woon ak alquran bokkoon na ci wax yi ñu koy nettali daf daan wax ne xol yi bu laaboon kon du regg du doy la ci alquranul karim daana wax ne man de dana ma metti lool bis ñëw ba jàll ubbiwuma ci ab kaamil daana wax ne man de àdduna ñett laa ci gën a sopp mooy reggal ku xiif ak woddu ko rafle ak jàng alquran Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma bu ma saa jàng aaya bi suñu borom di wax ne am man huwa qaanitun ana al-layl saajidan wa qaa'iman yaxdaru al-aaxira wa yarju rahmata rabbih day wax ne kooku day Usmaan ibn Affan suñu borom day wax ne ki nga xam ne day jaamu yàlla guddi gi di sujjóot ak taxaw di naafila ngir di wattandiku mbugalum alaaxira di yaakaar yërmande boromam nee na loolu bu ko ma sa dégg rek xelam ci Ousmane lay dem ndax Ousmane noonu la daan dundale guddi yi ci alquranul karim beneen taxawaay ci taxawaayam mooy nag tabe gi mu tabe woon ak teraanga ji nga xam ne daana ko jëme ci bindeef yi day mel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne alal joo xam ne ju baax la alal joo xam ne ju lew la joo xam ne wute nañ ko nañ ko war a wute mu nekk ci loxol waaju baax koo xam ne aw yiw la cay sàkku loolu day baax na lool waaye dafa mel ne loola dëggu na ci Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaaye ñëw Madina ak saxaaba yi booba ndox moo xam ne mu ñu mën a naan la amu fa lu dul benn teen bu ñuy tudde biiru ruuma te ab yëhoot moo ko moomoon nit ñi aaju woon ndox lool ànd ak tàngoor bi nekk Madina yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ana kan mooy jënd biiru ruuma te bu ko jëndee yam ca ñépp baagam bam cay yoor ak baag yi ci nit ñi yoor ñooy tolloo waaye nag suñu borom fay ko aljanna wala gi Usmaan ibn Affan dal di jënd teen bi ñu demee ba jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xat ci jullit ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne kuy jënd pàkku waa kër diw fekk am na pàkk bu sës ci jàkka ji ñu dolli ko ci jàkka ji mu nekk aw yiw ci moom suñu borom fay ko aljanna Usmaan ibn Affan daf koy jënd bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wootee ci xarit Tabuk mu sori lool ci jamono ju tàng jamono ju jafe am néew lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam soññe xemmem loo nit ñi ci joxe ngir ñu mën a dem ci xare boobu mu xutba ca jàkka ja woote ci joxe Usmaan daal ne man de warlu naa téeméeri gëléem ak seeni sëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéy di soññe mu ne waat warlu naa beneen téeméer ak seeni sëf yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wéyaat ca soññe ba mu ne waat joxe naa téeméeri gëléem ak seeni sëf daal di dem daal di andi juróom-ñaari téeméeri uxiya muy xaalis daal koy sotti ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem andi juróom fukki fas andil ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di demaat andi junniy diinaar tasaare ko ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis xar kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy leere ni ci mbégte feeñe mu ne Usmaan day amul lu ko mën a lorati lu mu def lu ko mën a lorati gannaaw tey maa darra Usmaana maa amila ba'dal yawm lii Usmaan def day mënatu la def ci àdduna lu ko mën a wàññee ci dara Usmaan radiyallahu anhu xamoon na nu muy fàggoo alal parce que loolu jullit ñi war nañ ko roy ci saxaaba yi di liggéey nag rawatina ñiy jéem a góorgóorlu ci diine nañ xam ne nag liggéey ak fàggu ci la bokk saxaaba yi dañ daan liggéey dañ daan fàggu daawuñu sukkandiku ci ay ndimbal ak ay may waaye ñoom sax ñoo daan dimbalee kon daana dajale alal ci anam gu lew dañuy dem ci marché yi di jaay ko jënd ak a bay waaye xamoon ne itam nag alal jooju nu mu koy defee pont boo xam ne moo koy jàllale ba mu am ci ngërëmul yàlla waaye ñoom alal ji bu ñu ko basaan ab jaarukaay lay doon bu ñuy wute ngërëmul yàlla ndax borom bi nee noonu yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana ñoom seen objectif bépp loolu la lu ñuy def rek yabtaxuuna fadlan min allah wa ridwana kon bu ñuy wut alal it loolu lañ koy doyee ñoom la su borom naan laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaati wa itaa'i zakat kon ma nga naan laa tulhihim rek li muy tekki mooy ñanga ca waaye nag du leen fàbbi du dox seen digganteeg jaamu yàlla beneen taxawaay ci ay taxawaayam mooy nag bi fi
Omar ibn Khattab bi mu shahide radiyallahu anhu te julit ñi jiital Ousmane radiyallahu anhu mu nekk xalifatul muslimin mu doxal atte bu maanu ubbi guñ doon ubbi dëkk yi di fa tasaare lislaam yaatu lool ci xilaafaam koom-koomu nit ñi itam yaatu lool ndax lu ñëw rek koo xam ne ci alale boppam daf daan joxe kon bu àll jul ñëpp ñëwee loolu du ci tey dara ñëpp seenu dund neex am na ci xilaafa gi fukki at ak ñaar waaye nag ñi nga xam ne ay niti xemmemkat lañu ñu gis li ñu gis ci Ousmane ci ak nooy ak li ñu gis ci moom ci lewet ñu daal di bëgg a profité ci loolu daal di kompaloo nafiq yi ak ñi ñu àndal ci noonu lislaam yi nga xam ne dañoo mbubboo lislaam te fekk na gëmuñu ko xeex ko ci biir moo leen tax a jóg ñooñu nag ñoo commencé di campagne di wër di siiwal di yàq ab deram ci fu bare ba am ay nit kuréel yu jóg ne dañ koy xeex dañ koy jële ci xilaafa ci guddi gi nga xam ne moo mujj ci ab dundam dafa yewu ci waxtu njël wax soxnaam ne ko booba ñi ngi wër kër gi ñi ngi wër dëkk bi wër këram gaw ko ne ko ñoom de danañ ma rey ndax gis naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ànd ak Abubakar ak Omar gis naa leen ci gént ne ñu ne ma tey fi nun ngay doge si ci nun ngay doge si tey innaka tuftiru indana layla mu xëyaale koor radiyallahu anhu daal di jublu di jàng alquran waaye ba jant ba daataan soo fekk nañ ko ci kër ga baray ko mu nekk shahid ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ni mu ko ci bégale woon foofa la fitna njëkk a tàmbalee ci lislaam moo tax Usayfa ibnul Yamaan doon wax ne awwalul fitan qablu Usmaan fitna bi jiitu ci lislaam woote tàmbalee am xaccoo tàmbalee am juyoo tàmbalee am foofu la tàmbalee mu ne ba cay mujj nag mooy masiixu dajjal mbokki julli yi aajo woon nañu lool di jàng siira Usmaan ibnu Affaan ab dundam ngir ñu jànge ci xam ne alal am na xiima lool am na solo lool ci dimbali diine alal am na ci solo lool fàggu xam-xam mooy la ca jiitu di ko jëfe waaye nag la koy dimbali nag bu doon aw sàkket la wu taxaw xer ba koy téye alal ca la bokk loolu jullit nañ ci bàyyi xel bu baax rawatina ndaw luy jéem a góorgóorlu ci sunna góorgóorlu ba pas-pasam wér góorgóorlu ba ay jaamu yàlla dëppook sunna góorgóorlu ba ay jikkoom rafet te jikko yu rafet ya bokk na ca nag di fàggu ween wu lew bañ a sukkandiku ci kenn ku dul suñu borom tabaraka wa taala ñu jàng ci moom itam ak sax ci manhajul xaq yoon bi nga xam ne mooy yoonu dëgg ndax ñooñu ko doon xeex dañu doon négocier ak moom pour mu bàyyi xilaafa gi waaye mu xam ne loolu su ko bàyyee aw yoon lay doon woo xam ne bu ëllëgee ku fi toogati ay nit mën nañu ñëw bàyyi loola ci loo xam ne jullit ñi dañu jox la ko ci dëgg ab kuréel bu néew bu dëng ñëw bëgg laa bàyyi loolu moo tax mu ne attan caa ñàkk ba kanam ndax su bàyyi woon xilaafa nga kenn du ko rey waaye nanguwu la bàyyi xilaafa nga ndax jullit ñee ko jox te ci dëgg lañ ko jox kon loolu itam sax ci dëgg doonte dañ ca ñàkk sa bakkan loolu itam lu ñuy roy ci moom la ngir gardee ko diine ji aajo nañu loolu itam jàng siiraam ngir man cee jànge itam boole di liggéey ci àdduna te liggéey ba alaxira tax al amal fi dunya waaye wal amal lil axira liggéey ci àdduna liggéey alal joo xam ne fi nga koy liggéey tax koo jóg loolu lu jafe la ndax ku liggéey ci àdduna te soxlay àdduna yi ne gàññi bootul da ngay defee ne alal ji kon àddunaa ko moom dépensé ko ci àdduna loolu ñu immigré xam nañ ko ña cay mën a réussir mooy ñoo xam ne xam nañu ne fa ñu ne fa la ñuy liggéeyee waaye la ñuy liggéey waruñu foofa taxu koo jóg waruñu ko dépensé ko fañ jógee lañ ko war a delloo moo tax lu bari doo gis ñu am ko fa boo léeg-léeg da nga di fekk ci néeg yu doyati bu ñu fa am yenn kër yi ngir xam ne fii lañ liggéeyee alal ji waaye alal ji fii taxu koo jóg loolu lu jafee ràññet la kon alali àdduna fii lañ koy wute waaye bul jàpp ne nag àdduna kese ko tax a jóg da nga ci jël li mënta ñàkk wala tansa nasibaka min ad-dunya li ci mënta ñàkk waaye li ci des lépp nag wabtaqi fi ma ataka allah ad-dar al-akhirah loolu danañ ko jàng ci Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu aajo nañu lool jàng siraam ngir ñu jàng ci nag maani al-muru'a muy ak jomblu lépp loo xam ne lu jaaduwul la lépp loo xam ne lu lislaam tere la nit ki jomblu ko waxuñu mu rus koo def ngir ba ci nit ñi waaye nit ki lu mu jomblu mooy lu mu weesale boppam nga xam ne wéet
ak wétliku ñoo ci yam fuñ ko xamee ak fuñ ko xamewul ñoo ci yam jàngee ci moom al iffa mooy ak fegu ci loxoom du ca laal lu moomut du ca tooñ kenn waaye fegu itam ci aw làmmiñam damm ab gisam du ca xool lu xaram waaye bari kersa lool ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne malaayika yi sax dañoo am kersa ci Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu ndax kersa waaye kersa suñu borom la njëkk am kersa ci moom balaa am kersa ci bindee fi loolu bind la yoo xam ne war nañ ko jàngee ci Usmaan radiyallahu anhu kon sahabatu rasul li ñu suñu borom joxañ ne wala siina tabaauhum ñii de ku leen topp bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu an kon yàlla dolli ngërëmam ci Usmaan ibn Affan ak mbooleem sahabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam da defal lu tawfiq boole na ci ñi nga xam ne dañ leen topp ci rafetal dugal ñu ci ngërëm la leen yàlla gërëm dugal ñu ci àjjana yeneen yàlla dig wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain